asalaamaaleykum sama gars yi dal leen ak jàmm ci seen GN Vision te nag dañuy indi ñaari option ci Facebook yoo xam ne nii dafa am solo lool ci Facebook pour nga def ko pour ma mën a am accès ci sa Facebook ak boo bëggee libérer sa espace boo bëggee économiser sa connexion pour fekk na sa connexion ba nga xam ne sa Facebook li muy jël sa connexion du bëri da ngay ñëw nii Facebook moo la nekk na ñëw Facebook moo la après da nga ñëw ni Facebook bu ñëw Facebook nga ñëw ci 3 points yi ci kaw après nga ñëw ni nga boo fekkee ni ma def nii après nga wàcce ba fii nii fi ñu bind mode économiseur de données boo fekkee mu def nii noir bii nii da ngay kose mu bula après day économiser sa données ba nga xam sa données li muy jël ci connexion du bëri maanaam. Deuxième option bi tamit da ngay ñëw fii ñu bind libérer de l'espace après nga ñëw fii boo ñëwee nga cliquer ko après boo fekkee après nga ñëw ci cache yi nii fi ñu bind cache photo ak cache de la vidéo nga activer ñaar yëpp cache photo ak cache de la vidéo activé ko nii après nga xam ne après bu ñaari yëpp activé ko cache de photo bi ak cache de la vidéo après da ngay bës mi effacé instant bi cache de photo bi jël na 62,4 moo ci sa espace mémoire cache de la vidéo bi jël na 39,98 moo ci sa espace mémoire après nga ñëw fii effacé bi fii nga ñëw ni instant bi lépp boo ko boole mi ngi nekk 102,2 mots après nga ñëw effacé nga laal ko nii après nga xam resaat après xaalis rek resaat waaw après resaat mooy sama moo xawat yéex nii rek xaal après moo resaat waaw instant bi avancé woon lépp avancé na gis nga mi ngi nii avancé gis nga mi ngi nii yëpp sera moo def instant bi toll nii mi ngi nii vidéo de stocké sera moo cache de la vidéo sera moo photo cache de photo sera moo instant bi nekk lépp avancé woon sa mémoire day libre te sa téléphone day oyof loolu benn astuce boobu la ñuy indi noonu nag di leen wax na ngeen abonné partager like la vidéo merci.